أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi radhiyallahu ta'ankin. Mbokki ñi ngi nuyu wat di len ziyara di len baal ak di len baal ak di ñaan Yalla suñu borom ko len jéggal di ñaanal sëriñ bi Yalla yagal ko suñu wéral ko barké Qur'an. Ñu fasiyene delu ci wat ci jotaay tafsir bi ñi ngi ci suratu Zariyati ci xajum ñaarel ci tafsir ko. Ñu wara ñew tay ci taw xew Ibrahim alayhi salam ya sun borom do wax ne hada ateka ndax dikkel na la yow Muhammad hadithu dayf Ibrahim moy waxtanu ganu Ibrahim wala khibaru ganu Ibrahim al mukarramina ñu teral ganu Ibrahim ya nga xamne dañ na teral ay malaika lañ malaika yi mom sunu borom dere na teral motax muy laaj yenenti bi nako ndax mas nga deg khibaru ganu Ibrahim laaj bi li tashwikh la dakoy soplo lim koy bëgg wax ngir mu attirer wu pour mëna déglu li ko Yalla di bëgg wax loolu la ci suñu borom djublu xam nga lélé ngay laaj nit nako wayo yëng nangam da wër na lé yëggu ko way da ngay bëgg mu bayyi xel liñ koy bëgg xibar ko défé loolu la ci suñu borom djublu kon suñu borom néna yow Muhammad ndax jot na la xibaru ganu Ibrahim ya ndax jot na la xibaru ganu Ibrahim la Ibn Abbas neena ñim ci djublu moy Jibril ak Mikail ak Israfil alayhi salam neena tuddé nañ leen nak mukramina li karamatihim inda Allah ndax dañu tedd fa Yalla sawa jall ndax malaika yoyu ñep xam nañ ñoy bop malaika yi Jibril Mikail Israfil ak Asrail ñoy bop malaika yi way ñet ñi ñoo ñewoon Jibril Mikail ak Israfil ñoy ñoy dayfu Ibrahim ya wada ala atek ndax dikkel na la hadithu day fi Ibrahim khibaru ganu Ibrahim al mukramina ñu duñ teral nga is dakhlu bañu tabbi alayhi ci mom fa khalo ñu niko salaman moy bañ ñewé ci Ibrahim ñu niko nu sallimu alayka salaman moy ñu nglay nuyu ak nuyu ñoo nuyu ko khala Ibrahim dad leh na salamun moy alaykum yalla nek ci yent timit salamun muccu mo dal di len fay nuyo waye nak yamu ca de wax khawmun munkarun yende khawmun nit ngeen ño xamne munkarun ñu fak ngeen moy ñu ken xamulen nit ñu ñu étranger ngeen ci man moy ñu tumrank ngeen ci man antum khawmun munkarun alaykum salam alaykum salamun do len Ibrahim wax muccu yalla nek ci yeen ni waye nak antum khawmun ghurabaun nit ñu tumrank ngeen ñu ñu ma len ken xamulen
yeneen ñan ñun ibrahima xamulen ndax ñom biñu ñew dañu ñew melokanu waxambaane wu rafet bu ñu wégu nak ñu xamne ku leen gis ragal leen tax ibrahima xamewu leen way abu hayyan neena neena lolu mengo wut ak halu ibrahim comme yenente yalla du wax ak ay malaika ci nono na antum khawmun munkarun bu fekke moko waxit manam ci xelam lako wax way waxuko ci lamagnam wala budé wax ci lamagn amna ñu ni ñen ci ña togon ak ibrahim ci ay xalem ño wax lolu antum khawmun munkarun wa ibrahim du jakarlo ak ay malaika en tant que yenente nan le antum khawmun munkarun yen ñu ken xamul ñi yenay ñan en ibrahim du wax lolu denga way la lu mëna xew bi ñëwé ba tok faraga dal di yot mom ibrahima ila ahlihi jëm ci ñoñam way dafa jug gaaw yot baye fa gan ñi jëm ci wa kër ga ndax ñu dafa bok ci tegginu ganalé moy bu gan bu ñëwé nga gaaw jug dem indil ko bernde comme fi salum ñu koy défé moy bu gan ñëwé rek automatiquement dañuy gaaw indil ko ndox mu naan bu naanu lu bari nga xamne da xif nga dem wajalal ko lum lek bu defé lolou dafa bok ci adabu bok ci tegginu nganalé bok ci adabu diyafa ibrahima non la def bayyi fa gan yi ta gan yi sa buñ la yegg ndax buñ la yeggé mën nañu am kersa nan la la ngay wuti jaruko buñ la sama la ngay démé lo wax ko ci tegginu da ci bok moy boy dem buñ lolé def ñam gan yi buñ la yegg mu wax na xaarama dem indi len nangam dede da ngay juk rek dem lolu ibrahima jangale nako ci garam yoyu wala bo demé yag gan yi mën nañu am kersa ki kat ñun ñoko ñu sonal ayo nga ñew ñu lay sonal kat nga duggu ko genn japp ne da am loy lijeenti ta jappandi wul motax bu len wax dara da ngay juk rek dem lijeenti li ngay lijeenti ñew indil len ko ibrahima non la def motax mo ne faraga mu daldi yot ila ahlihi jëm ci ñoñam bi gan ñi toge dal mom la juk rek dem ci wa kërëm fa jaa mu dikke bi ajlin ci yek saminin bu duuf bi mi ñew mu indi len yek bu duuf yek moy doomu nak bu goor denga mu wajj ko moy miswi ko to ko bam ñor mom la def dal di len koy indil neena ibrahima alalam lepp nak la won motax ci nak woow ci nagam yoy nga xamne nak yoy nga xamne ñoy alalam ci la tan ben defar ko bam bax tonk ko bam ñor misiko dal di koy indil ganam yoy ngi terale len ko waye gis nga teggi nim ci samwantel dafa juk nank baye len ñu tok dal di dem defari ko waxu len dara dal di koy indi tek ko bimu ñewé yit boko indé yit amna yenen teggi ni ci top moy fa kharrabahu mu jégal ko ilayhim ci ñom gis nga do ñew tek ñam ba fe nan len yex len bismillah yex len kay len lek da ngay ñew ba fiñ tok gan da ngay ñew ba fiñ tok nga jox ko ndax gan day am ay kiray legi nak kiray yoyu ngir nga bañ mu meuna mucc ci kiray yoyu moy da ngay ñew ba fiñ tok nga dal di koy jox li ngoy jox waye do tok fe nan ko kay jël fa kharrabuhu mu jegal ko ilayhim ci ñom waye bimu len ko jegalé ñom da melni dañu won ginaaw lek gi ñor ba ci sen kanam mu tek ca ñam bi mu leen préparer waye ñom lekkuñ mu wax ak ñom nak ci wax ju daw yaram xala mu ni ala taakuluna xana du ngeen lek leen waye da du muñ reene du ngeen lek leen denga du ngeen lek ñam wi yaatal kanamam lol ibnu kasir neena maam ay bi ibara bu ñewent la ibrahima jëfëndiko garal bu rafet len garale ñam yum len indil ta ay bi am nosena tegginu nganale adabu diyafa ay bi nosena ko niko ibrahima doxale ibrahima indi na ñam mi te ñom yeguñ ko te yeexut timin nak yeexut motax ñom to gooñ ben fitna wala ben kersa bala ibrahima di indi ñam wi ndax bu len waxon xaarama dem indi len nangam man na am lolu def len gatcha denga batayit ñam wa gën la gën ci lam am mom leen indil ndax mom li ëppon ci alalam nag la ci nag joy ci la jël ben tok ko bam bax misiko dal di leen koy indil lolu
lu am solo la moy gan bokay ganale dang koy jox li nga gëna bëgg yow waya xol lu ñak solo diko ko jox diko ganale lolu bokul ci adabu diafa bam ñewé dafa jël ñam wi tek ko sen kanam waye teggu ko fele nan len kay len xewlu ndax lim ko waxe sank gan mëna ay kira yo xamné ngir mu bëtt kira ya ñew fofu mëna ko jafé ko mo nga dimbalé ko ci lolu moy dang koy indil ba ci kanamam denga légui ñom bañ bañé lek timit dafa wax ak ñom ci wax ju daw yaram ah du ngeen lek lek len way ala taakuluna xana du ngeen lek denga ci lol nak ñom lekuñ ah faaw jessa da di neub nak minhum ci ñom gan ñoñu xifatan ak ragal faaw jessa da di neub mom ibrahima moy muy neub ci xolam minhum ci gan ñoñu xifatan ak ragal ah ibrahima nak commencé nak di tit waaw ndax gaay yi kat ay gan la ñu ñew indil na len xewal yu neex teggin yu nganale la jep jefandiko nako ba ñew garal len ko way nanguñ ko lek ah kon nak tit na nak xalu malaika yi nako la taqaf bu ragal ñu wax ibrahima nako la bu ragal ñun say ndaw borom lañ inna rusulu rabbika ñun yalla mo ñu yonni de nga wa basharuhu ñu begal ko bi ghulamin ci dom alimin wo xamne bu am xam xam lay doon ñu begal ko ne ko sun borom dana la may dom sa soxna si di sarata ta dom ji dana nek borom xam xam bu magge abu hayyan neena ma am fofu ñaari begle nga fa begal nañ ko ci yalla dana la may dom waye dom joy yi dana dundu ba nek borom xam xam ndax yalla moko wax jumhur neena nak kiñ ko begal ne ko yalla dana la ko may moy ishaqa ndax yalla waxna ci benen aya ne fa basarnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaquba ño begal soxna ibrahima di sarata may ko ishaqa ginaaw ishaqa dana am dom ju tuddu yaqub kon begalé nañ ko dom ba begalé walé ko seut sarata bim déggé begal gogu nak fekk mi ngi taxawon ci benn koñ ci neeg bi rek ci la daal di ñew mom duggu ci yoxu ndax lim deg commencé di def ni jigen ñi daan def moy buñ deggan lu len jaaxal ba ñu gis ko dañuy jël sen loxoy diko door ci sen kanam yi moy fa sakkat mu daal di mbecc wajaha kanamam ga ko lol aaday jigen ñi la won buñ yémo ibnu abbas neena mbecc na kanamam ga mom sarata ngir yému comme ni jigen ñi daan yémo rek suñ déggé mbir mu tuma rank wala ñu gis ko wa khalat daal di wax mom sarata nga xamne moy soxna ibrahima ajuzun man magget la haqimun mu jirmel mu yaradal bu jirmel denga magget mu jirmel moy ko xamne mën ta am dom naka lay amé dom mom mu ñox la ana ajuzun wa khalat ana ajuzun haqimun ajuzun fofu ana lañ jé natalé mu nek mubtada ma ajuzun khabar la ci mubtada ñu natalé ana ajuzun haqimun ajuzun magat haqimun mu jirmel koku naka lay amé dom kayfa alidu naka lay juré ku jirmel moy ko xamné munta jur imamul jalal néna bobu sarata amon na jurom ñen fukki at ak jurom ñent muy 99 ans nga xamné ben at moko téré wona am témir at deug deug koku nak budé ci li xel nangou rek koku wess na am dom denga ibrahim amon témir at ak ñaar fukk moy 120 ans ko kit budé ci lu xel nangou rek wessona am dom waye yef yi du xel li yef yalla la khalu malaika yi nako kadhalika non lay deme kadhalika niki nono khala la wax rabbuki sa borom yalla lolou lañu wax de yalla moñu yonni te lolou lañu wax di nga am dom waw mbir mi dal comme niñ la ko waxe la rek non la ko yalla atté te non la ko yalla dogalé ci eusel kon nak bul yemu te bul jambat non la ko yalla dogalé ndax innahu naka mom yalla huwa mom al hakim moy ki xereñ al alim moy ki xam yalla moy ki xereñ ci def waw yalla bo mo xereñ ci def ndax xereñ rombul lolu magan mu dem bu jigen mu am temir at yu manki ben goor ka am temir at ak ñaar fuk nga may len dom deug deug lolu moy xereñ lolu koku yalla moy ki xerem al alim nak moy ki xam bi masalih khalqihi mo xam li maslaha binde fami nek am seen intérêt mom moko xam mom yalla mom mo xam ndax ngeen teela am do mo gën ci yeen wala ngeen yex tok ba heure bi ngeen do ko am mo gën ci yeen
mom yalla mo xam lolu motax mu teyel len ko ba heur bi yeen xamul len ci dara da ngeen di beug rek deeng motax mu wax ñu wax ko lolu innahu nak mom yalla hu mom al-hakimu moy ko xereñ kan alimu moy ko xam ki legi nak biñ noppé nak xala da di wax ibrahima ibrahim mo wax nako fama qadbukum lan moy seen bir ayyuhal mursalun yeen ñi ñu yoni yeen ñi yalla yoni lan moy seen bir du len taxajuk ndax xamna ne ñett malaika yu bax yi yalla bu len yone rek lolu lu reey la na ibrahim bam xamé na ay malaika lañ bay daawi neena ibrahim bam xamé na ay malaika lañ ci la xamne ñett malaika yi duñu andando wacc ci luddut mbir mu mag mu ko jar motax sun borom bolé len yabal ñom ñoño de nga xalu ñu ni ko ñom malaika yi ñu wax ne inna naka ñun de ursilna yonef nañu ila khawmin jëm ci aw nit mujrimina ñay kacior yalla daño yoni ngir ñu dem ñoo alaksi xawmu lut ñi nga xamne irtakabu afhadhal jaraimi am ñaaw teef bi gëna bon ñoko ñëk def ci aduna muy alliwat gor ak gor di sey ñoñu lañu yalla yoni ngir ñu ñew alak lañ ndax ñoñu kat ñi ngi def ay toñangé diko baamu diko def to toñangé gi ñi def moy toñangé gi gëna mag ci wedd yalla moy toñangé gi gëna mag ci moy yalla to moy alliwat ñoñu nak lañu yalla yoni ngir ñu ñew alak len xam nga ne lut ibrahima bayila ci mom ibrahima bayila ci mom waye yalla da leena yonendo ci jamono waye bokku nak fuñu wote ku ci nek amna xaw mom aw nitam motax ci ci suratu suara bo deme di nga gis sunu borom di ñu wax nan kazabat khawmu lutin al mursalin isqala lahum aqahum lutan lutun allah tattaquna inni lakum rasulun amin fataqullaha wa atuuni wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajri ila ala rabbil alamin lan len lut wax atatuna zukrana min al alamin wa tazarruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum wal antum khawmun aaduna ndax da ngeen di dikkel gor ñi ci minde fi bayyi li len yalla bindal ci sen soxna yi maam yalla bind dafa may na len ay soxna mu dagan len ngen bayi len fa yen di dikke gor ñi wal antum khawmun aadun yen di nit ñu jalgati ngen ñu wacc yon ngen ñu dof ngen legi lan lañ wax lut la in lam tantahi ya lut la takunanna min al mukhrajin bo ñu bayiwul dinañ la genné dekk bi bo ñu bayiwul dinañ la genné dekk bi kon negate nit ku bax di bañ lu bon ñu bon ñi yag nañ ko dik genné ko dekk ba da melni lolu mo demone ba dal Seigne Touba bim fi wote khala inni li amalikum min al khalin man li ngeen di def de bagn nako moy gor ak gor lu bagn nako dal di ñaan nak rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun yow yalla musul ma mak sama njabot ci jef ju bon ji ñi def musul ma mi len ci wara dal yalla nak mo ci musul fa najjaynahu wa ahlihi ajma'in yalla ñu musul ko mok ñoñam illa ajusan fil khabirin thumma damarna al akharin ajus ma am mok mbolom mok wa kërëm yi musal nañ leen bam dess ben magat ñu ne magat mom moy soxnam imra'atul lut ak imra'atun nuh yalla neena kanata tahta abdayni min ibadina salihin fa qanatahuma dañu wor ñaar ñoñu kon soxna nuh ak soxna lut ñom gëmuñ won motax soxna lut ci ñi mbugal ma mbugalale ci la bok ci benen aya ci suratul naml waxat na innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisaa bal antum qawmun tajhalun ndax yeen da ngeen di dikkel goor ñi di ci banexu baye jigen ni ay yeen di yena reer fama kana jawa khawmihi tontu auditam lan la illa an khalu ukhriju aw akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatataharun akhriju ala lutin min qaryatikum ay genne len wa lut ak wa kerim yi genne len dekk bi ndax ñom neenañ dañu bax innum unasun yatataharun kon ñun ak ñom mënu ñoo bok dekk bi waaw loolu lañ ko waxon wa ci bala ca tegu ca mbugal ma ñew yalla musul ko mak wa kerim mbugal ñi ca dess de nga kon malaika ne ko inna ursilna yonef nañu inna nako ñun ursilna fi yonne nañu yonef nañu ila khawmin jëm ci aw nit mujrimina ñi ay kacior yalla mo ñu yoni ngir ñu ñew alak xawmu lot ñi nga xamne dañuy toggo gën ga ñaaw ci bakar ñom ñoko fi def moy liwat diko def rek
ta lolou ñi def mo gëna mag ci moy yalla yi mo gëna mag ci xéetu kéfir yi yalla dañoy yoni nak li nursila ngir ñu yabal alayhim ci sen kaw hijaratan ay doj min tinin yu tuké ci ban moy li ñu tuddé sijil yalla dañoy yoni ngir ñu ñow alak len bi hijaratin min tin bu ko défé moy mom lañu tuddé sijil bi hijaratin min sijilin mom lañu sanni won wa abrahaya alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil sijil moy lol dañuy jël ban bi togg ko ci safara si bam wo kong mu ji nek ab xeer bu ko defee lolou moy sijil neena yalla mo ñu yoni ngir ñu jow jël lolou sanni len ko jor len ko ñom xetu yenenti yalla lut bobu deng abu hayyan neena nima ko waxe legi rek lolou moy sijil moy ban buñ jël togg ko bam deugar kecc mu ji nek ab xeer bu ko defee nak musawwamatan moy liñu mandar gal inda rabbika fasa borom bu ko defé xéer bu ci nek dañ ko mandar gal mandar ga moy lan ni nga xamé né tay ñun suñu car d'identité yi tay bo ci jëlone bossu jambour bu la police jappé buñ jëlé ses empreintes dañ xamné bi momoko ndax mandar gal nañ ko borom ba borom ay empreintem dong mo cey marqué sa passeport ak sa permis lepp nonu bu defé xéer yoy non la xéer bu ci nek baka malaika yi di sanni def nañ ne diw mom mom xeer bi doomu diw xeer bu kokku la wara ray du ray keneen na comprendre ngeen lolou moy musawamatan moy liñu mandarga inda rabbika fa sabbar ay muallamatan min indillahi bi alama xeer bu ne def nañ ci mandarga na xeer bi diw ko mom xeer bi diw ko mom xeer bi diw ko mom deng nga xamne turum da cey nek ay deng lil musrifina dem ci yaqqadi dañ nga xamne dañu jeggi dayo ci kacior nga sawi neena manam dekk yi nga xamne mom la yalla yoni won lot dekk Allah yoyu juroom benn téméri jundi lañ juroom benn téméri jundi lañ bi yalla bëgge alak jibril après dafa ñew jibril la yalla yabal ak israfil ak mikaay jibril dafa ñew jël magam mi ron ko ci suuf daldi buddi sen dekk yoyu juroom benn téméri dekk yoyu ak juroom benn téméri jundi yoyu sittu mea alfula juroom benn téméri jooni jël magam mi ron ka ca suuf da di koy yëkëti ba wa asaman di dégg sen kaddu ga mu ëlbeuti len bam len ëlbeuté ba paré nak suma arsala alhijaratu ala man kana kharijan anha bu ko défé nak ña feñ paré nak ñu daldi rosé sijilia ci sen kaw maam jibril dafa ñew dekk ba xawmu lu di nekkon mu jël magam mi lafam bi ron ko ca sousa yegati dekk ya juroom benni téméri jooni dekk yoy bañ yegg asaman bo asaman di dégg sen kaddu ak sen yox yi mu wëlbeuti ko dal di len depp bam len deppé nak ñi ca genn di feñ ñoñ nak la hijara ye ñew dal di ñew ku ci nekk hijara bañ la préparerel ñew dal sa kaw deng nga legi nak muni suma arsal hijara ala man kana kharijan anha legi nak fa akhrajna ñu genné man ña nga xamné kana nekkon nañ fi ha ci dekk ba minal mu'minina ci way gëm yi ña nekkon ci dekk ba te gëm dekk yoy yalla yoni won lu te ñu don def yu bon yoyu ba jibril ñew di mbugal amna ño xamné nak yalla deena musal ci mbugal ma moy ña nga xamné ñom gëmon nañ yalla li ala yuhliku ngir buñu alako waye nak fuma wajjatna fekkuñ fi ha ci dekk ba ghayra baytin lu genn kër minal muslimina ci way jébal yi ko defé nañu fa nekkon ay julit genn kër dong la genn kër dong nga fa nekkon ay julit dekk yoy li ñi bari bari juroom ben téméri jooni dekk yoy genn kër dong nga fa nekkon julit wala xamné yalla dal nit ñi mën nañ ko wéddi wala rek yalla yoni la ci juroom ben téméri dekk juroom ben téméri jooni dekk hein benn kër dong gëm la ci d'accord ak yéme na dénga mañ ñanañ malaika yi biñ défé sen bax ak sen taftish moy ñew inspecté dekk yi xol geussu ñi fi gëm ngir buñ leen bolé ci mbugal mi ñu sepp leen génné leen bala ñi mbugal wa dekk ba fekkuñ fa luddut benn kër donc mujahid néna moy loot la ak ñaar doom wi jigen ñu ñong la loot ak ñaar doom wi jigen bu défé aya bi mi ngi ñi léralal néwu ñeugëm ñamu cion
ñe gëm ñe muccion ci mbugal ma ñu neew lañ ah féké lut ak ñaar doom jigeel la kon ñett lañ juroom benn téméré junni dekk kon lolu neew nañ lol de nga ak bari ñe wéddi won nga xamné yayoo nañ ñu mbugal lañ imamul jalal neena suñu borom melale na len iman ak islam ngir wonane ñom dañu deggulon ci sen xol di jëfé ci sen cër ba ci aya bu ñëk bi dafa wax na fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin waxat ci benen aya bi na fuma wajjatna fiha ghayra baytin minal muslimin kon melale na len iman ak islam ndax ñom dañu deggulon ci sen xol di jëfé ci sen cër wa taragna yalla neena ñu bayyi nak fi ya ci dekk ba ayatan kawtef defé lool nak daldi mujj nek keman ndax lu toll non ci dekk ñi ñew mbugal len yalla neena ginaaw biñu len bugalé lool nek na di keman sen denga wa yalla yëkëti gi mu yëkëti dekk bi jallar bi ko la fété won ko fété suuf way lool kay keman la denga muy keman nak li la dina ñal nga xamne yaqafuna ragal nañ al azab mbugal alima bi aji metti wa ñi nga xamne ragal nañ mbugalum yalla maam buñu xolé lolu wa deug deug lolu dañ ci waro wa lolu mom deena war denga ibnu kasir neena wa tarakna fiha ayatan neena yalla jël na bërepp yoy ñu dekkon def ko muy keman denga lan moy keman gi moy yalla mbugal mom wacce ci ñom jël suusu wëlbeutiko la fété won ko fété suuf ba paré fofu mujj nek ben lak bu hayra ben lak moy comme niñ nan lak de guerre moy bëru bu ndox lay doon nek geej waye du nek dex geej koy ëpp moy mu ëpp dex bu hayra la mujj doon bu xéñ waaw nek bu hayra bu xéñ moy seen dëkk yoyu loolu la mujj doon wala fa bi zalika ibratun lil mu'minin néna loolu kay maam képp ku gëm yalla loolu denga keman la war doon ci yow kep ko xamna ragal nga mbugalam yalla lolou war nga ci waro ñi ngi nekkon saddum dekk buñu wax saddum legi jordan ci côté yoy la côté falastine côté yoy jordan fofu la nekk legi fofu la xawmu lodi nekkon saddum dekk bañ nekkon non la tuddu deng yalla jéxal na nak imam razi muni ci qisatu dayf ibrahima bi sunu borom mi ngi dalal xolu yenenbi sallallahu alayhi wasallam waye di ci leral ne nak kudul yenenbi ci yenenbi yi ko jitu won nekkon nañ comme mom rek moy dañ len don weddi yalla tan ci ibrahim ngir nek gi mu nek di shaykhul mursalin moy doyen yenenbi yeb ibrahim moy sen shaykh moy sen serign sen doyen deng ak nek gi yenenbi nek ci sunnay ibrahim ci yenn ci mbir yi lu upp ci diina ji ci sharia yenenbi da ko deppele ak bu ibrahim ani tabi' millata ibrahima anifan deng nga non la ko sunu borom denke yenenbi alayhi salatu wassalam bu ko defé nak ci ay bi batay mo ci qissa bi fiha inzarun li qawmihi man yalla mi ngi ci napale wala di ci xepale nitu yenenti yalla muhammad yi bima jara min ad-dayf la xewon ca ngan nga ka neexut ngan nga ñom ba ñewé dañoy yegëti dekk ba depp ko kon loola ca xewon kon yalla mi ngi ci xepale wa makka yalla xepu na len ba sonna wa min inzalil hijara ala al-muzlimin al-mudillin ak yalla wacce gi mu wacce malaika yi wacce gi ñi wacce xeer ya ca bakar kat yi nga xamne dañu sanku bu defé lolu xissa bi neena lolu lañ ci jangé deng légui nak yalla parna ci ibrahim muy ñew ci musa mun wa fi musa deng keman nek na ci xissa musa def nañ keman ci xissa musa iz arsalnahu waxtu wagn ko yonne ila fir'auna jëm ci fir'auna bañ yonne musa jëm ci fir'auna neena xissa bobu de def nañ ci keman ak waru waxtu wagn yonne musa mu jëm ci fir'auna denga bi sultanin ci lay mubinin mu bir ta bañ koy yonne jox nañ ko lay wu bir jox nañ ko lay wu leer nañ ak ay tektal yu feus yo xamne ay argument yu deugar la jox nañ ko ko ngir mu dem yobul ko musa waye bam yegge fa tawalla dal di deddu mom musa mom fir'auna mu dum moyu
bi rukunhi ca mbolom ma ca dolem ja katan gi ko yalla defalon muy mbolam andalon mo yalla di ñëw rek rukunu rukunu moy keno nga tay jakk ji keno yeko tey wa legi mom Musa Firauna mbolam yo ñu nekkon kenom ñoko degeerulon ba tax mu beew wedd Musa waye mom mo gëna xamne liko Musa ri wo deug la motax muni wa fi Musa keman nek na ci Musa is arsalnahu waxtu wagn ko yonne ila Firauna dem ci Firauna bi sultanin ci lay mubinin bir waya fa tawalla dal di deddu mom Firauna bir kuni ci mbolom ma ay deddu na walis muy gem Musa ndax mbolom mom andalon ak armem ya ak katan gi ko yalla defal non ak pouvaram ba mujahid neena udullahi minki jublu Firauna neena ta'azzasa bi ashabihi neena dafa degeerlu won tax mu weddi Musa ci mbolom im andalon bi ashabihi moy ci gayam im andalon li ci yalla jublu moy Firauna dum moyuna wulis muy gem ci sababuk lam amon ci katan ci armem ba lolu yalla di jël diko nuro rek rukunu rukunu bi nga xamne ci la tabax di sukkandiko kon mom ci mbolo mom la sukkandiko won ba tax mu baña gem Musa wa khala muni sahirun njaber kat la Musa muni Firauna muni Musa njaber kat la aw majnunun wala kay dof la al'ain Firauna muni innahu sahirun Musa mi njaber kat la motax mu ñew di def xarbaax yi mi def rek di jël yatam bi diko sanni muy def janak di jël loxom bi diko duggal ci posam diko genné muy wex tar kon Musa da mel nday ñuulon dakhil yad ka fi jaybika takhruj bayda min khayshu kon dafa mel kon Musa dafa ñuulon ndax yalla dañ ko jël sa loxol bi duggal ko sa pos mu duggal genné mu wex deng kon bu ñuuluton kon du wex deng yoyep Firauna muni njabar la rek waye muni dof la wala muni dof la sax dafa dof motax mu ñew fi nan day jema wote ak risala waye limi wax ni lepp da ko don wax ngir bele fe nitam yi rek reeral len waye sik sakawul ci deggu Musa ndax moko yar mom Firauna mo yar Musa xamna Musa bax waye yalla muni bimu defee lol mom Firauna fa qaznahu japp nañ ko jinno do ho ak mbolom wa mom Firauna japp nañ ko ak mbolom moy armée bimu andalon fa nabaznahum ñu sann len fil yemi ci leggu wa moy ci geej ga denga sann nañ len ci geej ga bañ ñu merlo weddu suñu yenente bi Musa bo wota mom bobu mu li mën ku ñu yedd la de waaw bobu def na li waral ñu yedd ko ci kéfer ak mbewte ba yalla paré na ci xissa Firauna mu tek ci Firauna ak Musa bu ci yalla paré légui mu ñëw nak ci xissatu aad wila aadin aqahum hud wa aad yalla mi ngi yoni won ci ñom hud denga wa fi aadin kiman nek na ci ci aad qisaat is arsalna buñu yonne alehim ci ñom ar-riha ngalaw al-haqima bay aji jirmel batay ndax ngalaw day ñew amna lu muy jé ci garab yi lool bay kat yi xam nañ ko ak ñi jang ñi xam seen xam xam wacc wal mbay ba tax garab yi ñor ci seen xam xam wacc wal ndox mi ngalaw yi amna lu muy jur ci taw bi ba tax taw bi mëna wacc waye ñom ngalaw leen ñewalon amul yu amul barké ngalaw lu ñew ngir mbugalé la motax ñu ñurulé ko jigen ju amul dom ngalaw lu jërmel ma amul ben jëriñ motax mu ni is arsalna bam del dikalé alayhim ci ñom ar-riha ngalaw al-haqqi ma ba aji jërmel ibn abbas dane ma arsalallahu min rihin qat illa bi mikyalin mam yalla yoni wul ngalaw mukk lu ko amal nat way mam ngalaw tay bu ngalaw bu ñew ci ñun amna num wara tollu waye du ko wess bu ko wessé rek mbugal lay don denga allah akbar denga wala anzala qutratun qat illa bi mikyal yalla wacce wul taw mukk lu dul dafa am nat way bu ngi koy naté gis nga motax bu uppé rek mbënd am illa yawma nuhin wa yawma aad gis nga ñaar yoy benn bis dong la ñew ta and ñok mikyal moy kérok tawbay yalla tawalon nuh moy tufan ma ak ngalaw la yalla indulon nitu aad nya denga mun illa yawma nuhin wa yawma aad fa innal ma'a yawma nuhin taqa 'ala al-qazani falam yakun lahum 'alayha sabil bu defé ñaka don saytu ba war ko limiter kérok amuñ ci munuñ ko teyé kérok bisu nuh moy ndokh mi ñako warona té ba limité ko mo wara am num yam néna kérok mënuñ ko téyé ngalo yit non la melone kérok yow mu aad dénga motax muni wa fi aadin
nek na ci qisayat iz arsalna buñu yonne alayhim ci ñom ar riha ngalaw al haqqi ba aji jirmel yalla muy def nañ ci qisayat niki nonu keman ci kep ko xamne setantal nga bañ yonne ci ñom ngalaw la nga xamne dafa ñewon di len alak muy ngalaw lo xamne la khayra fiha wala baraka amul yiw amul barke ndax ngalaw day indi taw ngalaw dana talaqquh sajara bam meuna meññi may amna lu mi def ci garab mom ngalaw ba garab meuna meññi waye ngalaw li mom dafa ñew ngir ihlak moy ngir alak denga moy ngalaw li nga xamne dañ koy tuddé dabur dabur yentu wax na nusirtu bis saba sumbar mi ngi dimbalé ci ngalaw saba ngaw lu neex la waye na uhlikat adun bid dabur ngalaw dabur leen yalla alagé summi denga mufassiru ne nenañ tuddé nañ ar-ri al-haqim ngalaw li tuddé nañ ko ngalaw lu jërmel ngir nurolé ko jigen jo xamné la tahmil wala talit jigen jo xamné du ëmbu du jur ndax ngalaw li jur dara lu bax motax ñu tudd ñu nurolé ko ak lolu bi nga xamé né ngalaw li indi wul ndox ngalaw li meññulut garab nga xamné yiw neeku ci barki neeku ci wa defé lo tax ñu nurolé ko jigen ñu mënta jur rek ñu tuddé ko ar-rihal haqim may ngaraw li jërmé dénga bu ko defé mom ngaraw li ma tazaru bayyi wut min sayyin ki dara atat lo xamné dik na mom ngaraw li alayhi ta lola ngaraw li dal fepp fu mjar bayyi wu fa dara dénga bayyi wul dara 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 lo xamné rom nako ci yonam lepp lu yalla namon ngaraw li alako ngaraw li bam fa jaaré bayyi wu fa dara lut alag nako illa ja'alathu ludul def nako ka rami melni ki dom wala melni ki mbob ngalaw dal fepp fum jaar day melni mbob mu mok rumbax rek wala day melni domu tal rek da koy mokal rumbax deng illa ja'alatu nderebu def nako ka rami melni ki dom wala melni ki mbob ay kal hashim ko mbob deng okay tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha nga wala bam ñewé alak na bepp mbir lol ci suratul ankhaf la nek ngalaw ci ngalaw lay wax ba legi suratul ankhaf tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha ci ndigalu boromam walaw ñewé lepp la alak fepp fu mjar bayu fa dara mufassiruna yinenañ kanat ar-rihu allati arsalaha allahu alayhim rihan sarsaran atiyah dama ci al-haqtu non la ko waxe fa uhliku bi rihin sarsarin atiyatin sarsar moy bu andak rir andak ba ay kaddu di yoxo mom ngalaw li andak ay bat di rir sar atiya ma nga dafa sedd lol tay uppu bu bax ta sedd ngaraw mën na bari te du sedd waye nak ngaraw lu sedd la lol di uppu bu bax andak kaddu ben mën na uppu ta kaddu du ci am man na am kaddu te du sedd waye nak ñitt yep da ci dajawon rihin sarsarin atiyatin denga ngalaw li woy nak ñom juroom ñetti fan yu teglanto di mabbu tabax yi lele mu jël ben way yekiti ko ba ca kaw asaman bu ko gis japp ne ñanaaw la bu becc ko ci suuf mu faatu ka annahum ahjazu nahlin khawiya karena bobit aya bob wax nako moy ñu melni ay pakki tandarma yo xamne dañu vide tandarma bo ñewé ba gor ko bam dess datte bi datte tandarma datte tandarma bi ba tayit nak ñu vide ko xamne danaka cadre bi do nga fay nek way bir ga dara neku ci gawiya dafa feex amul dara bu defé ku daanu non ngay mel moy da ngay deer nga melni xot say xot jëm ji do nga fi nek way jëm ji dara nekatul ci biram denga wa fi samuda parena ci miruat mu ñew ci samud samud kuñ fa yoni won salih jayit wa fi samuda keman nek na ci mbir samud def nañ keman ba tayit ak waru ci mbir samud li lepp yalla yefir mak yek taxon di wax rek ngir ñu baye xel ñi ñepp yalla di leen waxal wa ñepp dañu wéddo yalla yalla alag leen te ñom ñi ngi wéddi yalla ta yalla di leen jox misal ci ñi deng nga ay bi ci ki bi la bok ay bi ci sar bi la bok ano jaz na le khawiya ci fenen la bok de okay très bien wa fi samuda keman nek na ci khisay samuda iskhila ba waxe lahum ñel len tamatu ba nekhu len rek atahin ba abdir xam nga ñom dañu den won gilem ga dañu laj gilem ga bañu loje gilem ga nak acca salih dana len dund len ngeen banexu ci aduna ta xamne seen bisa ngi ñew te lolou du wessu ñetti fan la len may yalla dana len alak
yen yalla waxon na len bulen lojgilem gi fa kazabuhu faqruha ñu weddi ko dal di lojgilem gi sa ne ñett fan la len may na yalla alage won wa hud moy wa adi njal legi yalla dana len ko alage iskhila bo waxe lum ñel len tamato banexu len atahinin ba abdir lutax ñu ne ñett fan la demé ci benen sar dang fa fekk khala tamatu fi darikum thalathata ayyam banexu len ci sen keur yi ñett fan fa ataw an amri rabbihim ñu reey reelu wulis ndigalu sen borom moy lim len waxon moy bu len laal gilem gi indal bu ngeen waré nan nan len bu gilem gi waré nan nan waye gilem gi dara sa len ñu dal di koy ray ah salu na len may na len ñett fan de mbugulum yalla ma waccion ci xawmu hoot di wa adana wacc ci yeen de nga legi nak faqazathum dal di japp len nak asaiqatu qatuga de nga xatuug yalla ga moy mbugulum yalla ma dal di ñew ci ñom woom ta ñom yeen zuro na ñi ngi koy xol de ñi ngi jakarlu mbugal mi gis mbugal mi di ñew ndax njugal mi bi mel len di ñewal xam nga ñett fan lañ leen waxon kon ñing koy tok diko baye xel motax betu len te bi mi ñew beccëk la ñew ibnu kasir neena tok na ñett fan di xaar mbugal mi ñewal len ca subas bisum ñentel ba beccëk di jot la mbugal mi di ñew al alusi neena salih dalena waxon ne feek ñett fan di ngeen alako te bu ngeen xeye bis bu ñëk bi ëlëk bu ngeen xeye sen kanami di ngeen gis day zone Allahu akbar bu ngeen xiyaté ñaarelu bis ba sen kanami day xonx bis bu ñettel ba sen kanami day ñuul ah lam leen waxon yépp di ay mandar ga ñukay gis tax nak bañ gisé lool lepp nak kon ñu xamni yefi du jaas bis bu ñëk ba gis nañ sen kanami zone bu ñaar ba ñu gis sen kanami xonx ñette ba ñu gis sen kanami ñuul ah kon ñu xamne nak kon bugal ci yoro top ci ëlëk sa nak leen bugal ma ñëwal motax bañu gisee kéman yi nga xamne moom leen ci yalla salih waxon ah ñu gaane dañ koy ray yalla daal di koy mussal ci bisum ñentel ba saay xaba daal di ñëw moy xaatuuk yalla ga ñu ni mo safara la suy tukke ci suuf ñu ni ak yuux la kaddu la gu yuux rek suñu borom daal dina alak de nga fa ma sata'u atnu min khiyamin ci juk daw ken mën ta juk daw dedet ken mën ta juk daw daw munu ñoo bur ngir taruk yuux ga way li ci nek kay asbahu fi diyarihim jasimin moy dañoo tok ci seen kër ya saxfa rek mbugal ma daal di leen fekk daal di leen mbugal wa ma kanu neku ñoon muntazirina di way dimbalé lay maam munu ñoo dimbalé seen bop ngir dañal seen bop mbugal mi munu ñoo défendre mbugal mi dedet munu ñoo taxo défendre mbugal mi de nga bi yalla paré ci lu ko ñooñu daal di ñew nak ci xawmu nooh nim leen alagé won wa xawmu nu'in min qablu de nga yalla muni xawmu nu'in alag nañ xawmu nitu nooya min qablu ci ñeuk ñeuk ñi alag ñi ñepp nak alagon nañ xawmu no ci tufan moy tawbu reuy te arrêté de nga mom yalla yett loko gal mo ñeuk gem ñu dugg ja ñom dong ñu muccu ñi ci dess ñepp ba soxna mak domam yépp dal di cey de nga wa xawmu no ala gon nañ nitu noya min xablu ñeuk ñi alak ñi ñu lay wax ni ñepp ñepp noon mo leen jitu won alak nañ leen ci tufan ñeuk ñi alak ñi ñu lay tuddal ni wa innahum nako ñom xawmu no kanu nekkon nañ xawmu di aw nit fasikhina ñu kacioré ni ñu kacior lañ won de nga yalla ngi yalla li tax mu alak len ñom no aw bu toge rek ne la alagon nañ nit no ñeek ñi alak ñi mel nang koy laaj luñu defon ba nga alak len mu ne dañoo kacioré won dañoo gennon wali stop yalla toggo ak kefer ak mo yalla yalla nak bimu paré ci xibaaru alak gimu alak xéet yu beew yoy nga xamne dañoo wéddi won yenenti yalla yoni won ci ñom legi nak yalla mi ngi bëgg soobu nak ci leral ay tektal yo xamne day tektal ne yalla ko am katan la yalla kenn la ko bu ko defee bu ñewé ëlëk ci fofu lañuy dal jërëjëf ñam fofu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.